bi Mame Mbaye Niang génnee li mu njëkk exploité mooy gis ngeen fii kenn nekku fi donte sax moom la fa daje woon buñ ko ne woon dajale leen fa moom dana laaj Macky Sall 400 millions pour moom man faa dajale ñooñu te da nga seen fu nekk kaar jóge fa waaw. te léegi itam li ma jaaxal mooy moom politicien la candidat la woon maire Dakar porté plainte Ousmane Sonko di ñëw moom ak chauffeur-am ñoo ànd bi mu nekkee ci biir salle bi avocat bi nekk ca parking ba billaahi wallaahi laa wax nag ñu ne ko avocat bi ne ko génnal jël ma ñu waxaale ma dugg mu ne ko bu ma génnee booy Sonko yi dañ may yuuxoo parce que Cheikh Ahmadou Bamba moo ko wax yii yow koy jéem a démarrer de ñëw su ma génnee rek booy yi dañ may yuuxoo fii baal ma toog rek yow ngay politicien boo xam ne da ngay ñëw si ci biir salle bi indi woo fa picc Ousmane Sonko même bu ko fukki nit toppoon yow bu fekkee Ousmane Sonko bu ko fukki nit toppul rek du dara waaye yow mi ànd ak sa safar dong yow lan nga mooy tekkiwul dara ci politique lii rek lañ mënal Macky Sall liggéeyee luñu réew mi jëmuñ fenn buñ toogee di wax ci télé sax mënuñoo convaincre ñetti nit pertinent wuñ amuñ xam-xam gëstuwuñ nekkuñ ci fii liñ man mooy rawale xaalis ak dugg di def sale boulot affaire bale douce loolu lañ mënal Macky Sall dégg waaye bu ma nee taxaw naan Ousmane Sonko kenn topp ko moom kan moo ko topp kon donc loolu tontul Mame Mbaye Niang loolu rek safaaram sax àndut ak moom waaw non dëgg la billaahi wallaahi gis ngeen Mame Mbaye man mooy sëñ am na koo xam ne bitim réew lay nekk naa ko bañ a tudd bitim réew la dëkk bi mu ñëwee dama ko téye sama kër ñetti fan saa bu jógee bitim réew bu ñëwee dama koy téye këram ñetti fan dama ko fàtte yaay ji ñëw ma téye waale yaay ji ne ko toog leen parce que damay waxtaan ak moom kooku ak Mame Mbaye seen ñaari baay yi ñoo bokk benn baay muy rakki Mame Mbaye su jógee bitim réew bu ñëwee day gaare otoom di dugg ci tataay yi fay jëm Ndakaaru di sensibiliser nit ñi di wax ci kan mooy Ousmane Sonko ba yegg Sandaga billaahi wàccaat ci tata boobu jëlaat beneen tata bu dee Géejawaay la jëm mu dugg ci su feesee dellu mu jóg taxaw salaamaaleykum man la diw li ma leen di yee mooy ngeen fonk Ousmane Sonko su ngeen ko téyee nangam di coow nit ñëpp dañoo yaakaar daa dof su yeggee day wàccaat foofu te kooku moom Mame Mbaye seen ñaari bàyyi ñoo bokk benn bàyyi ñoo fawandoo kon koo xam ne li gën a fort maanaam sa biir kër gis nga ñoom ñëpp seen biir kër yi Ousmane Sonko lañ ñoom dañ leen di fay moo tax mënuñoo nekk Sonko loolu mooy dëgg ñoom Mame Mbaye Niang yi tekki wuñ dara ci politique wax ju bari dong lañ fi man te bu ñuy wax kenn du leen gëm kon le 16 na ngeen ci farlu ngeen génn massivement dem ca place ba juge yi dofuñu parce que bu ñu lay jox àtte dañ naan la au nom du peuple Sénégal ñi ngi la teg daan bii wala ñi ngi lay àtte ci nom peuple Sénégal peuple Sénégal nag duñ génn ne la déet ba noppi nga taxawaat ñi may jël sa martu naan au nom du peuple Sénégal peuple Sénégal li ñu wax mooy tappale yi ngeen di teg Ousmane Sonko ak laxasu ci justice bi dafa doy liñ bëgg mooy ngeen bàyyi ko mu nekk candidat te Karim Wade ngeen bàyyi ko mu ñibbisi ngeen bàyyi Khalifa Sall te Bougane ak Pape Djibril ak Abdourahmane Diouf bu leen kale kenn ci parrainage wala ngeen bëgg parrainage bi sànni fële